li waral ñëw bi ak bis bi mooy suñu doom ji baax ji nga xam ne dañuy ñëw daaru di ko fa fekk. waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi sant bu baax. waaw xam nga mooy li ma wax rek xam nga tey alquran mooy lépp. li waral ñëw bi ak bis bi mooy suñu doom ji baax ji nga xam ne dañuy ñëw daaru di ko fa fekk mu mel ni ñun ñooy ay waay juróom buñ ñëwee foofu dañuy wax ne dañoo dox rek ba yegg fa boobu xamante guñ mu ne kaa leen ngeen toog dallu defaral ñi ndékke mu jox ñi añ mu ne bu reer jotee ngeen ñëw reer si ren nag mooy ñetti at ñi koy fekk daaru léegi nag moom dëkk bi tout suñ waa dëkk Kër Matar suna sax léegi bu ñëwee bala ñuy dugg benn kër daaru dañuy dem ci moom siyaare dallu ndékke wala ñi añ doog a dem hôpital bi sax buñ fa ñëwee foofu la ñuy dem xewlu ji mu baax ci ñun ba nga ne li lan la léegi nag ñun man mi nga xam ne maa ngi bàyyi ko bi suñu dëkk ñu bari bëggoon nañ maa topp waaye nawet bi la ñu ne ci mbay mi ak waruwaay amul ba ma ko wakaalee barki démb laa ko wax na ko dinaa jéem a ñëw daaru su ma amee lu ma indi ma ñëw yàlla dogal ma ñëw ba daaru ñi ne ñoom dañuy gontu man daal man xaar rek ma jaaree pësi bi ma ñëwee ba pësi la fekk foofu sareet yu jëm bu daay ma duggaat ci sareet yi ñëw fii ndax bis bu ci nekk nit ku nekk lu mu am moo ko may boppam ndax munoon nañoo bañ a faale waaye dañoo ñëw mu ne yéenay sama yaay yéenay sama lépp yéen a ko moom man la yi muy toog sax daaru bu ñëwee da koy wàcc jox ñu ko ñu toog lekk gi mu war a lekk sax bool bu njëkk a ñëw dafay wax tegal leen sama yaay yi ñi lekk loolu nag moo ma indi fii maa ngi koy ñaanal yàlla tawfeex ak tawsiir yàlla yokk màkkaama bi yokk daraja bi bu ñu sañoon bu beneen yoone incha allah oto la ñuy def ba mu fees ñi ñëw wàcc mbudaay wala ñi ñëw wàcc Touba ànd ak moom waaye lépp yàlla dina ko def ci kanam incha allah yal na yaramam sedd yal na xolam sedd yàlla defal ko tawfeex defal ko tawsiir ci barke Cheikh Moussa li ma ci mën xam yëpp sax mënuma koo wax ndax sama xol dafa sedd waaw sama xol daa sedd li ma tax a jógee ko suma dëkk ba fii nekkul àllam neen de ndax su fekkoon ay caaxaan la duma ñëw fii waaye gisuma ci moom ay caaxaan gisuma ci moom ay naxaate gisuma ci moom ñàkke kersa mag gisuma ci moom lenn lu may tirangal mag ak yar ak teggin ak jox mag cëram waaw kenn ku nekk jox na la sa wàccuwaay jox la sa laluwaay lii daal moo ma fi indi waaw lu dëkk bi lu mu sëri même bu doon Touba Mbàkke sax su ma yoree paas dinaa dem fekk ko fa wala su ma yoru paas sax dinaa lijjanti paas ma dem fekk ko fa maa ngi koy ñaanal yàlla tawfeex ak tawsiir gudd fan ak wér gu yaram yàlla yokk maqaamam yi dëgëral cëri yokk fan wi lool. waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi sant bu baax di gërëm di sant Cheikh Saliou Diouf mi nga xamante ne moom lañ àndal tey ñëw fii ci Mbudaay ci umra Cheikh Souleymane Niane di sant bu baax ndaanaan boobee di Cheikh Souleymane Niane mi nga xamante ne moo jokk leer gi ci Cheikh Saliou Diouf ba tey ñu ànd ak moom ñëw fii ci Mbudaay mu dib mbégte bu baax a baax dundu yàlla ndax yàlla rek moo jara jaamu te nee na la balaa nga may jaamu xam ma ba pare Cheikh Souleymane Niane ne ñëw leen xam si yàlla woote tey jii di bisu umra muy bésu mbégte di bés boo xamante ne nii góor yàlla yépp a kontaan bég dundu yàlla remplir ruu yi ci leeru yàlla ji ndax nit leeru yàlla lay dundee bu ko xamee bu ko xamut tey nag ñu ngi fi Mbudaay ci umra bi di umra ànd koog suñu sang yu baax yi ànd koog Cheikh Souleymane Niane li waral ñëw bi ak bis bi mooy suñu doom ji baax ji nga xam ne dañuy ñëw daaru di ko fa fekk waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi sant bu baax waaw xam nga mooy li ma wax rek
xam nga tey alquran mooy lépp